madaliya tuhra bila ijaasi ila axiri bayti qadari lam na bila ijaasi day laaj ba xam ndax mën naa taxaw taxawaayu jàpp comme ni ko lenn ci bokki taalibe yi jorte madaliya tuhra bila ijaasi man qadari lam na bila ijaasi waaye laabu zahir sharia al islam àtte na ko alquran wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ak sëñ Tuubaa ak ulama yi yëpp moom jàpp dara mënu koo remplacer lu dul tiim waxtu woo amee ngànt bu fekkente ne nag léegi yaa ngi def loo xam ne laajul ak jàpp mën nga koo def te jàppuloo wala mën nga koo def te tiimuloo nga def màggalee bi la si ay jaas man kaa bi bu fekkee ne itam yaa ngi jàng alxuraan sax te amee nga jàpp itam laal nga ci zahir waaye mën nga bañ a laal ci baatin mën ngaa laal